بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فبال lisaani nawit janaani safi amaani wazir baraay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko bu wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak jullit ñëpp ak fuñ fi mën a nekk. jataay bi nag li ko sabab mooy fàttali bi nga xam ne yàlla moo ko santaane te digal ko mbooleem jullit mu di ko taxawee ndax moo wax ne yonent dem bu tedd ba nekk fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin na ngay fàttalee ndax fàttali dana amal njariñ ñi nga xam ne ni seen xol mi ngi dund mooy ñi nga xam ne gëm ni kon nag muy xew-xew boo xam ne mu mat a fàttaliku la ndax lu bari lu mën a delloo si ab jullit bu sàgganoo rot na ca biir lu mën a ñaax ab jullit rot na ca biir lu mën a soññi ab jullit rot na ca biir ay jàngat ak i déggiin yu bari mi ngi ci biir muy xew-xew bi nga xam ne bokk na ci li tax lislaam am jëm am taxawaay am wegeel am fuñ ko teg am nañ ko gisee am nañ ko jàppee mooy xew-xew bi ñuy wax gazwatul badri mooy xareb badar ci tënk nag mel na ne lañ ko soxlaa ba tax kon li ci ëpp dañu koy daal di tënk ci kaw ay mbir yi lépp am solo sax waaye lu am solo lu ne du ñàkk la lu ci ëpp solo kon ñu tënk ko ci anam goo xam ne nii des su ko mën a jëriñoo xayrul kalaam maa xalla wa dal. xare Badar mi ngi xewee ci barab boobee nga xam ne ñu ngi ko gën a miinee Badr koo xam ne arab yi daan nañ fa daje te ay mu bari ay montagne lool amul ndoxit fa la xew-xew ba xewee ci bisub ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ba am fukki weer ak juróom-ñeent ci weeru yunaayir muy janvier juróom benn téeméeri at ak ñaar fukk ak ñeent ginnaaw bi Seydina Isa gane àddina 624 ci milad yi li ko sabab nag lu ñu xam la lu siiw la ci téere siiri mooy rey gi ñu reyoon Amru al-Hadrami bokk na ci it beneen sabab bu tax mu gën a am mooy Abu Sufyaan mi nga xam ne dafa yoroon am njëgg yoroon alali waa Makka demoon Saam doon ca yaxantu dëppaat di ñëw sallallahu alayhi wa sallam yëpp ko Abu Sufyaan mi ngi àndoon ak fanweer ñii ne mi ngi àndoon ak tollu ñeent lim bi sorantewuñ bokk na ca ñoo ñu ko jox Maxrama ibnu Nawfal mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Az-Zuhri ak Amru ibnu Al-As mi nga xam ne yàlla mujj na koo tawfiixal dugg ci lislaam bi yonent bi déggee nag ne Abu Sufyaan mi ngi jóge Saam di dellu Makka te it ñoom ñoo nangu woon seeni alal ñoom jullit ñi téye ko fa Makka ba jullit ñi ci bari bi ñuy ñëw Madina indaale wuñ seeni alal loola kon ak tooñaange bu fés bu leer la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a dabu loolu tax mu am ñu tànn ñoo xam ne nee na leen bu seen loxo feexee ngeen ñëw ñu ànd kari Abu Sufyaan mi nga xam ne bokk na ci ñi nangu woon seen alal ci biir Makkatul Mukarrama ña ca seen loxo feex daal di génn ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan laataa yonent bi di agsi ci moom yëg na xibaar bi mu daal di yónni ku ñu wax Damdam di doomi Amr al-Ghifari jox ko ñaar fukki góor yewal ko Makkatal Mukarrama ngir
mu soññi leen ñu ñëw aar seen alal yi nga xam ne moom la Abu Sufyaan yor te ngeen dégg léegi ci samay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo jug ngir fas yéene ko dogale ji kooku nag ba muy dem Abu Sufyaan jox na ko lu toll ak ñeent fukki junniy dërëm waa Quraysh nag bi leen xibaar bii kee da leen a dikkee doole ndax seen alal yëpp mu nga jël njëgam te ki ko nar a song seenum noonu la nga xam ne kon xare la boo xam ne kilifa waa Màkka yi kenn wuutewu ko ku dul Abu Lahab ni nga xam ne dafa yebal ku ñu wax Aas mii doomi Hisham jox ko ñeent fukki junniy dërëm maa ngi wax léegi ci biir wax ñeent fukki junniy dërëm yooyu Abu Lahab moo ko jox kii nga xam ne mooy Aas ibn Hisham ngir mu mën a taxaw taxawaayam te dem nga waroon a dem ndax kër bu ci nekk rek Abu Jahl dugg na fa ak ñamel ne moom soññ ña fa nekk ngir ñu dem nangu ji seeni alal ñenn ñi sax wax ne dafa yoroon ànd def ci cuuraay góor bu mu fekk naroo dem mu ne la jaarul ni jigéen di jaaroo ngir yëngal sa xol yëngal sa yitte ngir nga fa seenee dem nga xam ne jigéen bu am solo lañ ci jugee daanaka ñu ci bari wuute wuñ Abu Lahab moo ko wuute waaye wuuteem bi du wuuteeg dara ndax yéeneen feeñ na ko bu baax a baax nan la yéeféeri tolloon yéeféeri matoon nañ junni juróom benn téeméer yoo xam ne soloon nañ ay mbubbi koŋ ak téeméer boo xam ne waroon nañuy fas ak téeméer boo xam ne dañ doon dox ak seen tànk yoroon na amoon nañ ci wàllu alal lu toll juróom-ñaari téeméeri giléem ànd ak ay jigéen ñi leen di wayal di leen feccal boo léegi di leen tëggal ay tama ngir buñ demee ba ak yoxam ak doy di nar leen a dugg ñooñu daal leen di soññaat moo tax génni nu bew de génni nu gis seen bopp génne nu rëylu génne nu gis leen ma la ñu génne Makkatal Mukarrama moo tax suñu borom melowoo bañ comme ko bañ kuy gis boppam ak rëy rëylu tax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fexe leen bëgg leen bokk ci ñi nga xam ne dañoo génn ci seeni kër ngir rëy rëylu ak ngistal ak dëdd yoonu yàlla ak dëdd loo ko nit ñi yàlla lépp lu nit di def balaa mu ko def xam na lam ca nar ak la ka tax a jóg ak ëllëg paygam tey daje kon rafetal leen li ngeen di def wala takunu kalladina xaraju min diyaarihim bataran wa riaa annaasi wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima yacmaluna muxiit mu ngi suuratul Anfaal ci ñeent fukki aaya ak juróom-ñaar yéeféer yi bi ñu génne Makkatal Mukarrama fexe nañ ba am fukk ak ñaar yoo xam ne bis bu set day am ko aaya ci ñoom joxe ab dund lu ñu war a dundee ci bis ba fukk ak ñaar yooyu Abu Jahl moo ci jëkk Utbatu ibnu Rabia Shaybatu ibnu Rabia Hakim ibnu Xisaam Abbas ibnu Abdul Muttalib Abul Buxtari Zamaatu ibnu Aswad Ubay ibnu Xalaf ak Umayya ibnu Xalaf ak Nadr ibnu Alxaaris ak Nabi ak Munabbih ñoom ñaar ñëpp ñuy doomi Xajjaaj ci ñii nga xam ne bis bu set danañ lay toll fukki giléem ngir soññ nit ñi ngir ñaax leen ngir bëgg ñu dajeek seen noonu ngir jeexal ko ci kaw suuf sunu borom tax na muy wax ci ñoom ne inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasra summa yuxlabuun summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabuun mbooleem ku génn sa kër wala mbooleem koo xam ne yaa ngi jël sa alal di ko def ci mbir ngir xeex yàlla ak yonenteem ngir dëddloo nit ñi yoon yàlla na la wóor ne ñaar ngay dajal du baax ci yow danañ la not ci sa alal ji nga génnee tey da nga ci jëlee ak perte la nga dugaloon du génnaat te la nga bëggoon doo ko am te daal la mujj not képp koy xeexe yàlla ci kaw suuf ba àddinay tukki boo jël sa alal di ko xeexe yàlla bàyyi séntul ñaar yi alxasrat wal garaba yàlla dana la not ginnaaw bi nga ci defee sa alal ba noppi di nga perte la demoon du dikkaat loolu la suñu borom wax yéeféer yi jullit ñi nag ñu néewoon kattan lañ seen gëm daal moo dëgëroon ak seen pas-pas ak seen yitte ak seen jom ak seen ngor ñu ngi tolloon ci 300 ak fukk ak ñett yonent bi def la mu war a def lépp gëstu la mu war a gëstu saytu la mu war a saytu comme ni ñu waxee ne dañ koy tënk bi mu génnee nag moom yonent bi ba yëg ne génnoon na ngir dabi njëgg ma mooy ayru ba waaye nag am na beneen xibaar bu ko dab mooy Abu Jahl génn na bàyyi ko Makkatal Mukarrama te jëm si ci moom ak nam waajee ba ma sëkk naka pexe kon
kenn warul di yilif aw nit di xëy di def loo ko neex ci ñoom te du diisoo ak ñoom xanaa ku bëgg a yàq la mu nekk moo tax sallallahu alayhi wa sallam fu ko mas a bettee taxaw na temm ci diisoo ak ñam àndal ba yëg ca seen xalaat te xalaat yooyu bu génnee dana ko wormaal def ko duñ xalaat ba noppi mu wëlbati ko sànni xalaat yi fële da koy wormaal ànd ak ñoom te nañ xalaat moo waral di ko yi fi bettee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu diisoo ñi nga xam ne mooy ñoom mooy saxaaba yi ne leen lu ngeen xam ci ñaar yi ayr bi wala nafir bi njëgg mi wala mbooloo mi nga xam ne moo génn Makkatal Mukarrama jëm Badr Sayyidna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu sëñ Tuubaa mi ngi koy tudd ci xasida yu bari Abu Bakrin Siddiq du sitt wal wafa rafiqu nabiyul Mustafa al gaara am ba'u ku amoonu dëgg ako njàmbaar te rafetul làmmiñ te tabe wax gi rafet wan yonente bi ne ko bañ bàyyi ko Makka bàyyi fa sunu alal ngir sa jëmm dara wàññikoo ci waaye la gën a yokk kon duñ ñëw ba ci àll bi dele fi ba Seydina Omar wax mel noonu rafetal la mu wax loolu waaye ñi jug ñëpp yonente bi xam ne leen moom ñoo bàyyi ko Makka ñëw Madina waaye ñi dëkk Madina déggagul seen kàddu te soxla na seen xalaat lool ndax ñoom ñoo ne ko woon danañ la aar li feeg yaa ngi nekk ci biir Madina ko mën a wax mu ne mbooloo mi te ngeen maa gën a dolli seen xalaat ngir ma gën a xam taxawaay yi may taxawee kañu wax Saadu di doomi Muaaz radiyallahu anhu ñii nee nañ mooy sangub Awsu am ñu ne moom kay moo doonoon sangub Lansaar yëpp ni Sayyidna Abubakar mel ci biir muhaajiriin ne la mel ci biir Lansaar moom moo wax ne yonente bi dafa mel ne ñun nga juddoo waxam yonente bi ne ko waaw yéen de laa bëgg a waxal ñu ne ko gëm nañ la gëm bu wóor te dëggal nañ la it te seere nañ ne li nga indi lépp dëgg la lenn du ci ay neen wóllëre dañoo yow ak kóllëre goo xam ne nii du ñun ñoo koy firi mbaa ñu lay won te la ñu wóllëranteeg yow wax ko ñëpp dégg mooy loo wax daañ ko def te booy wax daañ la dégg wóyal ci li la yàlla yónni te nga def ni ko sunu borom digale ànd nañoo ak yow fës nañoo ànd ak yow ci li nga xam ne moom la sunu borom sant giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moo la yónni te ci dëgg rek la yónni géej gii ci sunu kanam soo taxawoon temm ci aw ci xuus ko jàll kenn ci Lansaar yi lu des bañ ñoo dajeek suñuy noonu ndax cofeel gi ñu am ci yow moo ëpp ñu am leneen lu ñuy ragal ci suñuy noonu ay muñkat lañ ci xare te ay nit lañ ñoo xam ne suñu waxee danañ matal lañ wax danañ ñu dëggu lañ ci ay wax ñu mën a muñ suburun inda al xarbi suduqun inda al liqa ne ko nag li ma waxal naa ko Lansaar yëpp waaye waxi kase la bu subaa yàlla suñu borom dana la wan ndeem soob na ko lu sedd saxul ci noonu doxal ci njiglaay yàlla ci barke bi yàlla doxal ci jàmm yonent bi nag la mu bëggoon am na ko mooy déglu ñi nga xam ne ñooy Lansaar yi te ka leen war a waxal wax na leen te ñoom benn kàddu la ka war a wax na mun leen dox leen yàlla dana leen bëggal da ngeen seral seeni xol te dalal ko ñaari kuréel yii yàlla digg na ma ci benn te yàlla du diggee ba noppi di woon benn ñu dajeeg ayir bi muy Abu Sufyaan ak njëggam ma nangu ko wala ñu dajeeg Abu Jahl te lu ñaw ko bu ne ci moom dañ ko dem Abu Sufyaan yàlla dogal mu raw aw fa mu war a aw fam jàpp ne bu fa awee dana jàll mu aw fa ba raw ba dugg Màkka waaye laata muy dugg Màkka mu yónniwaat beneen ndaw xamal waa Màkka ne njëriñ ñuy ñëw moom mujj na mucc Abu Jahl ki nga xam ne mel na ne suñu borom gëlëmal na ay bëtam lëndëmal na ab xolam akum xelam mu taxaw temm ci ne dëppaat moom xel xalaatu ko danañ dem ba Badar def fa nangam ak nangam naan fa sàngar rey fa suñuy giléem jigéen ñi feccal ñu rey diw te dëppaat noonu la ko defee ni mu ko waxee noonu maanaam dem ba Badar la mu wax fa la yem Abu Sufyaan wuute moom ne ko ginnaaw da ngeen doon sàmm seeni alal te lii am na tee ngeen a dëkk moom it mu am taxawaay yu rëy yu mu taxaw wane ne dëpp daal xel xalaat waaye fekk na mbirum suñu borom ñëw na te nar na am mooy naka de Abu Jahl kaw suuf si yàlla si jeex na fi tàkk dootul dellu Makkatul Mukarrama loolu mooy baatinu mbir mi da koo xamut moo tax mu war a yóbbu ak ruuxam fële nga xam ne mooy Badar saxaaba yi daal di waaj
wàccaay wu dëgër wu ko mat taxawal mbaarum mi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk mbaar moom ci la yonent bi fanaan ci guddi ga di ñaan suñu borom ñaan goo xam ne ni mat na ci wàllu ragal yàlla mat na ci wàllu wax jot na yitte ja mat na ci ni mu doon ñaane suñu borom nee nañ muy wax yaa hayyu yaa qayyuum ci guddi gi lépp di ñaan suñu borom di ñaanal mbooloo mi mu àndal ngir tàmbali gi mu tàmbali leeral suuf si suñu borom wéyale ko àggale ko ci jàmm. teewul nag Abu Jahl bi demaate ba ci kanam Utbatu bnu Rabi'a ñëw na di ko laabire ak mbooloo ma ne tee ngeen a dëpp waaye Abu Jahl lànk rek ne dëpp moom xel xalaatu ko faaw ngeen taseeg Muhammad ak i dongaam def leen nangam ak nangam ndax lii yàggoon ngeen koo bëgg ci ñoom te mën leen koo am kon nañ dem rek taf si ne def la nga xam ne moom moo ñu jafe woon ay jamono ndax moom jàpp na ne tey jàkkaarloo ak ku tedd ga rek moo te bakkanam des ca yonente bi ñu xëyee ci bësët bi ñu dajeeg lañ dajeeg lépp ci guddi gi ci ay coono ak i metti ñàkkoonum ndox ak yi ca aju yëpp yonente bi xëy defar sàppi jullit ñi daal di ñaan suñu borom daal di wax ne yàlla ñii de ñooy waa Quraysh ak puukaroo ak réy-réylu ak diingeet sab yonent ak indi ak kéeféer ci kaw suuf moo leen tax a jóg yàlla sa ndimbal la nga ma digoon yàlla na nga ma ko teewal am ñu génn ca yéeféer nag fas yéene tase jullit ñi ngir ñoom mel na ne yàkkawli ko nañ te yàkkamte lool ba tax ñu bëgg a xeex ak ñoom ku ñu wax Utbatu bnu Rabi'a génn ak Shayba ak Walid ibnu Utba ñooñu bi ñu génnee am lenn ci waa Ansaar yi ñu génn fas yéene daje ñoom ñu ne seen nawle yi ne woon Makkatal Mukarrama lañ soxla yonent bi daal di génne digal Hamza ibnu Abdul Muttalib mu génn digal Ali ibnu Abi Talib mu génn digal ko ñu wax Abu Ubayd moom it mu génn moo tax mu ne qum yaa Ubayda ibnu Haaris qum yaa Hamza qum yaa Ali noonu la wax jooju dikkee ci ni ñu ko nettali ci téere yu wéri Seydina Hamza daal di léewtoo ka ñu wax Shayba ndax ñoo gënoon a màndoxonte ka ñuy wax Ali ibnu Abi Talib Seydina Ali daal di léewtoo Walid mii doon Utbatu bnu Rabi'a mi nga xam ne moo ci magoon daal di léewtoo Ubaydata mi nga xam ne ñoom ñaar méngoo nañ ci ay at Seydina Ali yàggut ak kam taxawaloon muy Shayba mu rey ko Seydina Hamza rey ka ñuy wax Shayba ñaar ñee muy Utba ibnu Rabi'a ak Abu Ubaydata daal di laalante daal di dóorante ay jaasi ba Utba moom ci la des dañ ko jekkali waaye Ubayda loola ba mu ko jàppee ci ñeenteelu fan ba ci la sahid moom yàlla na ko suñu borom doole gërëm kon foofu ab dog-dog la boo xam ne maris na koo jël ci wàllu Badar léewtoo gi am na bi mu amee bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ne lii lu rafet la ci gis lu neex la ci xol bu doon lu ñuy wut yaakaar gis nañ ne lii mën naa dëgëral yaakaar ndax rey nañ fee ñett te fii kenn faatoogu ci yonente bi muy defar sàpp gi noonu bi muy defaraat sàpp gi di ko yéwénal ngir jullit ñi bañ a tasaaroo dafa yett bi dafa laal ku ñuy wax wala xawsu bi mu yoroon dafa laal ku ñuy wax Sawaad ibnu Ghaziya kooku mi ngi bokkoon ci Banu Najjar dafa xawoon génn sàpp gi tuuti yonent bi ne ko jubbantil laal ko ne ko jubbantigul mu ne yonent bi da nga maa gaañ sa bant bi damaa laal koo xam ne damaa gaañ yonent bi ne ko loo ci xalaat mu ne ko damaa bëggoon a fayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ daal di wopp yéreem ba biiram bu tedd ba di feeñ mu ne ko fayu xoolal woyof googu moom mii kilifa jullit ñëpp ak niñ ko bëggee nga xam ne moo jaral gaa ñi nar a faatu tey
mu woog biiram bu tedd ba muy feeñ ngir kii nga xam ne ab dongaam la war a fay ci digg saxaaba yëpp di ko xool kon loolu yi lu am solo la waaye nër la fayu mbir mi bëgg a fayu la li ñuy gis fayu la waaye bëggut a fayu naka de moom dafa yëg ne mën naa faatu ca xare bi mu ne dafa bëggoon yaramam ndax bi yonent bi bëgg a yaram rek daa jël gémmiñam teg ko ci biir ku tedd ka di ko mat ak a foon te xabal yaram bi laal yaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun damaa bëggoon daal su ma ci faatoo sama yaram mujjee laal sa yaram moo tax yonent bi ne ko maa hamalaka ala hada yaa Sawaad mu ne ko mu wax ko li ma wax léegi yonent bi ci la waxee ne yéen jullit ñi su ngeen jegee seeni noonu na ngeen leen laabire ba noppi na ngeen taxaw waxaat leen ay kàddu ne leen te ngeen a gëm yàlla balaa ngeen xeex ak ñoom na ngeen leen laabire waat ñaaxaat leen dellu seen ba xam seen xel dina dellu suñu bañee nag ngeen tàmbali leen a fett bu ngeen leen di fett bu leen bocc seen i jaasi bu ñu leen gënee jege nag ngeen doog a bocc seen i jaasi jàkkaarloo ñoom daal leen xutba boo xam ne mat na sëkk jot na manqué wul dara ndax nee na leen ku ci faatu di naa ci bakkanu Muhammad mi nga xam ne mi ngi loxoom amul benn jullit buñ ci rey tey ñu rey ko mu muñ te sellal nam doon liggéeyee ci biir xare bi wane kanam bañ a wane ginnaaw loolu mu faatu yàlla tàbbal ko aljanna walladi nafsu muhammadin bi yadihi laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fa yuqtala saabiran muhtasiban muqbilan gayra mudbir illa adxalahu allahu aljanna loolu di lu am solo loo xam ne ba ko ku ñuy wax Umayr ibn Hammaam déggee bokkoon ci lansaar yi dafa fekkoon mooy ay tàndarma dafa sànni tàndarma ya naan iskee baxin daan ne ndaw àjjana bi neex nga xam ne moom bëggatul sax cafkal tàndarma ji safatu ko ngir àjjana ji ñu ko dig ngir matum dog ak sell ak dëggal seen yonente kon nii la leen yonente bi soññee nii la leen ñaaxe nii la leen xamalee fañ jëm ñoom it seenu gëm dara du ko wàññi liñ naan al imaanu bil ghayb yàlla dañ cee defaloon tawfeex lool la leen yonente bi wax dañ koy gëm niñ gëmee ne ñoom seen jëmmu am na moo tax jullit ñi taxawaay bii ñu taxawee ko noonu la jullit ñi xeexee ñaari mbooloo yi daal di songoo bañ rey kañ wax Muhja doonoon koo xam ne Seydina Umar ibn Xattaab moo ko goreel wax nañ ne mooy ki njëkk a rey ci xare Badar Muhja la tudd doonoon koo xam ne Seydina Umar moom moo goreel moo doon ab kilifaam ñu sànni fett ku ñuy wax Xaaris doomi Suraaqa bokkoon ci waa Ansaar yi mu faat ku ñuy wax Awf ibn Afra xeex bañ faat ko nit ñi xeex bu méttee xeex bu tar bu ànd ak ngëm ànd ak jom ànd ak pëstéef ànd ak yitte ànd ak lépp loo xam ne lii rek mbir ku ci jëm tam ñor la danga ko ci ànd ñoom jullit ñu ànd njàkk ci xeex dawuñ yoxeexewuñ te ku ci nekk bëggoon naa des ci biir xare ba ngir aljanna nga xam ne la Sëñ Tuubaa wax ne jullit ñi koomu mars ak bëgg seen bopp ak delluwaat ci seeni soxna ak seeni kër musta dox seen diggante ak ndigal seen bopp loolu di la ab jullit war di jël ak bind ci ñoom saa su ne ragal dee mosu leen a tee dëgmal seen borom kaanu ilal uxra damin tilaaq iswaajuhu darrat bi talaaq loolu mi gën a do xadaa al xaaj boo demee ci gis bi noonu la ko leeralee waaye ci wàllu tënk rek yawman bi ishtadda nidaal yawman bi ishtadda al qitaal yawma taarufi rijaal yawma rida wal wajami bis boobu nee na fett yi taroon na lool jamante xëy ji metti woon na lool dóorante gi ngeen dóorante ci jaasi yi sonale woon na lool bis boobu góor gu ne xam na sa morom pësséef ak yitte ak jom ak ngor gi ne ci moom ba tax bañ ci jógee kenn xéewatul sa morom bisum ngërëm la waaye bisum njàqar la woon wax na ci mujj gi ne Badar ba mu jeexee daanaka jëratul xeexate ndax la mat a faj lépp yonent bi faj na ko keroog ca Badar la mat a saafara lépp saafara na ko keroog yonent bi dagg na buum gàcce goo xam ne nii jullit ñi gàcce dootul dal ci seen kaw mukk li fekk ñoo ngi dëggal di am jom di jiital ndigal yi yàlla ci ñoom kon nii la jullit ñi taxawee Badar xeex bu ko mat joxe ci yitte joo xam ne nii ak jom ni ma ko waxee léegi xeex ba mettoon na lool ba yéeféer yi mujj xam ne ñii ñu jàkkaar lañ mel nañ ne tuuti nañ waaye am na lu ñu àndal bañ ne waqat daw yu méttee métt ñii daw jëm màkk ñii di daw xamuñ fi ñuy jëm fu mu ngir jaaxle ak tiitaange ndax ñi leen song mel na ne yitte ji ñu àndal moo ëpp mbooloo mi ñu doon
Abu Jahl ca la des ak kilifay Makka yu bare ci xare boobu lañ leen rey muy ñu gënoon a sonal yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bopp yéefee Firawna xeet yi wala faraa'ina yi des nañ ci xare boobu muy xare Badar boobu wane na ab jullit taxawaay yi mu war a taxaw ba dara lu neex wala lu rafet wala lu bari waru koy jaral mukk muy jëndee yàlla ak dara sa bakkan des ci nga jeex tàkk ci ak ngëm ak jom ak ngor moo la war a gënal téeméeri junni yoon lu neex mbaalu rafet mbaalu bari di yóbbu sa ngëm te bàyyi la ci àddina bokk na ci tegtal ci yooyu Seydina Abubakar Siddiq woo gi mu woo Abdourahman mi nga xam ne moom mooy bàyyam moom Seydina Abubakar fas yéene léewtoog moom booba doomam ji mi ngi toll ci digg doole bi mu koy woo ngir bëgg a léewtoog moom yonente bi nag matti'naa bi nafsik amaa alimta annaka minni bi manzilati sam'i wa basari bàyyi yonente bi wax Seydina Abubakar ne ko bàyyil ñu fi sa bopp ñu bànneexu ci yow ba ci kanam xanaa xamoo ne bu ma lay gis dangaa mel ne nopp ci man mel ne bët ci man waaye Abdourahman mi mujj na jébbal ci hudnatul Hudaybiya Abu Ubayda ibnul Jarrah xeex ak baayam rey ko Bilaal ibnu Rabaax daal di rey kañu wax Umayya ibnu Xalaf al-Jumahi kon loolu lépp di ay mbir yoo xam ne suñu ko toppee yépp di wane ci tënk rek bisub ngërëm la bisub jom la bisub ngëm-ngëm la ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñoo dàq junni rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk ginnaaw bañ reyee lu bari ci ñoom bis boobu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pëstéef bi ak yitte ji da ko ëppale woon ñëpp ba tax bi muy dugg ci xare bi song aaya bii lañu wax sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur mbooloo ma de dees na leen dàq bañ daw bañ wane ginnaaw waqit loolu doon la ko wax moo tax sëñ Tuubaa ne qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dabi takabburi kal badri wasta an jumi nee na ngeen gi mi ndéef taxaw na ci digg tànnee fi saxaaba yi mel ne aw weer wu nekk ci digg biddiw na mi fesee na la ci gën a fes xam naa nag loolu day wane njàmbaar ak ngor ak jom ndax jiite aw nit ñuy def dara nga ne ca kanam bu ñuy xool yow lañuy njëkk a gis loola kuy yox-yoxe mbaa ko yoxam mbaa ko bëgg a dund du ko def nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ku fa taxaw keroog moo la ëppal séef moo la gën a ñeme moo la gën a bëgg a shahid waaye loolu la yàlla namoon ci moom mu dem Badar faj fa la fa mat a faj daal di dikkaat Madina du mën a war sunu borom nag joxoon na jullit ñi ay malaayika keroog ndax wàccee na malaayika ngir dimbali leen foofu yi da ngay yëg ne jullit mi saa su ne nay dëgërloo yàlla boromam te xam ne suñu borom si li fekk yaa ngi ànd seen ngëm tey rafetal mel ni nga war a mel yem ca la nga war a yem ndimbalal sunu borom dina fekk id tastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfi min al malaikati murdafin ba ngeen di sàkkoo xettaliku ci seen borom ngir mu dimbali leen yàlla nagul na leen yéen jullit ñi ne leen danaa leen wàcceel junni ci ay malaayika wa ma ja'alahu allahu illa bushra wa li tatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna allaha azizun hakim loolu yàlla defu ko lu leen neex ngir bégal leen ngir seral seen xol ngir dalal ko ndimbal ku ko bëgg ci yàlla rek nga ko mën a amee moo tax sëñ Abdou Lahad waxoon ca aaya ba wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin yàlla dara war ko waaye moo war loolu ndimbalal jullit ñi yàlla ku tëla te ko xereñ mooy lépp looy def rek yow jullit bi da ko xoolaat te da ko seetaan amul lenn looy def suba bu ngoon nga def lii am leneen loo nëbb ca gannaaw ngir ay pexe sunu borom xam na ko te buy jëflanteeg yow mbaa ma lay fay la nga nëbb ca gannaaw lay fisal yàlla ñu yàlla defal tawfeex yàlla ñu yàlla def ay jullit def ñu ñoo xam ne nii danañ doon murit sax ci ak njub lenn lu dul leer lenn lu dul ak mbaax ak ngëm bu ñu soxlaal du ñu yitteel lu mbir bari fi noonu lu mbir rafet lu mu taaru yàlla bu ñu ko jénnee mukk ak sunu ngëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu